bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki jullit yi, mbokki gurubu yóbbalu koor, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ngeen mën di nekk, di leen ziyaar bu baax a baax ci weeru tedd wi ñu nekk. ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii ñoo ngi ci lundi muy altine di ñetti fan ci weeru mars atum 2025 di ñaareelu fan ci weeru ramadan ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokki julli gi, sunu yóbbalub ñaareel bëgg nañu ci waxtaane insha allahu yenn nat ci ay tomb yoo xam ne dana yitteel lool jullit bi, dana yitteel lool aji woor ji. tomb yooyee ba ci njëkk mooy charte yi tax koor war nit. koor ginnaaw bu ko sunu boroom subhaanahu wa taala santaane mu nekk benn ponk ci ponki lislaam yi, dafa am ay charte yoo xam ne mooy tax mu war jëmm ji, mooy tax koor ñu ne jëmm ji kat dafa war a woor, moo xam góor la moo xam jigéen la. kon charte yooyu warees na leen a xam bu baax a baax ndax nga xam yow mi koor war na la wala waru la. tombub ñaareel bi mooy charte yi tax koor gi baax. loolu itam lu am solo la kii woor xam ko, ndax bu fekkee yaa ngi woor te xamoo charte yi tax koor gi baax, mën ngaa dëkk ci koor goo xam ne baaxul te doo ci yëg dara. kon charte yi tax koor gi baax war nga leen a xam ngir ngay mën a sàmmanteeg ñoom, ngir sa koor mën a wér ba kenn du la wax dangaa war a fay wala sa koor baaxut. ñetteelu tomb bi mooy faratay koor. képp koy woor rek war ngaa xam lan mooy faratay koor, ndax faratay koor boo ci bàyyee benn rek yow yaa ko wóor di yéene yem, sa koor du mën a baax. kon farata yi war nga leen a xam bu baax a baax di sàmmanteeg ñoom saa yoo wooree ngir sa koor mën a baax. kon tomb yooyu lañu bëgg a waxtaane ci sunu yóbbalub ñaareel ci sunu groupe bi nga xam ni moom lañu tuddee yóbbalu koor insha allahu. kon nag ñoo ngi bëgg a ñëw ci charte yi nga xam ni mooy tax koor war jëmm ji nga xam ne ab jullit la. balaa ñuy wax ne kii kat dafa war a woor, dafa am ay charte yu ñuy charte. bu fekkee charte yépp daje na ci moom ñu ne kii kat dafa war a woor. bu fekkee benn manqué na ca wala yenn manqué na ca ñu ne jëmm ji kat woor waru ko, ak doonte bu wooree dana baax. maanaam tekkiwul ne képp ku koor warul rek boo wooree du baax. déedéet, koor gi mën naa bañ a doon lu war ci yow, mën naa bañ a doon farata ci yow, te téewul boo wooree mu baax, boo wooree mu wër. loolu danga ko dégg ci leeral yi ñu jëm insha allahu rabbi. kon nag diglul bu baax a baax ñu waxal la charte yi nga xam ne moo tax koor war jëmm ji. charte yi tax koor war nit ki ñetti charte la. am na ñetti mbir yoo xam ni bu dajee ci jullit bi, jullit boobu la koor war. bu ca benn manqué, jullit boobu koor gi waru ko. ñett yooyu bi ci njëkk mooy mu majeur, doon mu kallaf, doon mag. koor ki mu war mooy koo xam ne mag la, mu kallaf la, majeur na. looy dégg ci loolu mooy xale koo xam ne gone la, nekkagul mag, majeuragul, nekkagul mu kallaf, kooku kenn waralul ci moom ak koor, kooku koor waru ko. te itam deesu ko digal kem ni ñu koy digalee julli, nga xam ne julli moom dañuy wax ni bu amee juróom-ñaari at nañu ko digal, te bu lànke itam ñu bañ ko ca duma. bu demee ba am fukk nag ñu digal ko mu lànk, ñu duma ko ca. bu fekkee duma yaakaar nañ ne dana ci am njariñ. kon charte bi nga xam ne moo njëkk ci charte yi tax koor war jëmm ji mooy mu nekk mag, nekk mu kallaf, doon koo xam ne dafa majeur. waaye xale moom kenn waralul ci moom koor. waaye nag xale bu wooree mu baax, bu wooree kenn mu war a wooree defu dara lu koy yàq, ak kooram dana baax. gis nga ne moom koor waru ko, waaye nag bu wooree mu baax.
ñaareelu charte bi mooy mu mën a woor jëmm ji nga xam dañ koy wax nag yow mii danga war a woor day fekk mu mën ko waaye koo xam ne mënu la woor ku mënu la woor ko kenn sant ko mu woor koo xam daa tële ci woor kenn sant ko mu woor tële googee nag mën na nekk tële dëgg-dëgg mel na koo xam ni daa feebar bu koy tee woor